dama bëgg a xam Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye te boo moytuwul fi nga jóge di nga fa dellu ndaxte citation directe dinaa la ko servir boo taxawee ne ñun dañu jël suufu Ndingler. man li ma jàpp mooy boo ñëwee ñaan seeni tool ñu bañ ba mu leer ci yow boo demee wër leen ndomb fexe ba am ko ci papier bi càcc la ça ne s'appelle pas autrement, c'est du vol ay termes spoliation yow yu demee noonu sax rafetal la càcc gu wër peng la nga ñëw ñaan seen ay nit seeni tool ñu bañ jëndoo ko ci ñoom lu weeloo woon ko nga dem dugal ko ci sa patrimoine ba pare ñu lay wax ne après avoir acquis les terres on a fait les procédures de régularisation nga dem uti ci bor ci banque ba di nga wax ci ban banque lañ fa utee bor. Ele vai checar. kon état responsabilité c'est pas de déshabiller des pauvres paysans pour habiller des riches qui veulent se lancer dans l'agrobusiness y compris nag tegguloo ci seen loxo dara ñiy wax compromis ñii nii yëpp am na ñoo xamante ne bu ku ci dem dëkk ba sa tool nga fa wala sa toolu baay ku laaj ci ñun papier bu tax Babacar nga mën a wax tey man maa moom suuf état du la ko jox amul kenn koo xamante ne yaa ngi ci dëkku àll mën a demander tey titre foncier bu ñu jox la ko lu tax parce que dañoo ndóol pourtant bu ñu leen joxee titre foncier ci seen suuf soosu dinañ ko valoriser dem yóbbu ko banque mën ci am xaalis ñu mën leen defal ay prêt ñu fay pourtant bu ñu leen joxee titre foncier ci seen suuf soosu dinañ ko valoriser dem yóbbu ko banque mën ci am xaalis ñu mën leen defal ay prêt ñu fay mais nanguwuñu defal béykat yi ay titre foncier ñu nangoo defal titre foncier mooy ñu mel ne Babacar Ngom ñi nga xamante ne am nañu xaalis bu pare defal doy pour que rongañu baadoo la continuer di siim cerey buur wala cerey koo xamante ne am na xaalis am na daraja ba pare c'est fini tout ça parce que doomu béykat yi dootuñu seetaanati ñu di leen foqati seen suuf di ko jox kenn koo xamante dafa amalal ba pare c'est fini loolu dootul amati bu état bëggee solution na te accepter titrer les terres des paysans ku nekk mu jox la sa titre foncier ci sa suuf boo jaayee yaa xam boo demee yóbbu ko garantie banque ci prêt yaa xam bu fekkee ne da nga koy andi apport dans le cadre d'un projet d'agrobusiness yaa xam parce que ñi bëgg a béy yépp bu ñu amee alal tamit am na loo xamante ne mënuñu ko defar mënuñu ko def mënuñu ko dem uti ji feneen andi ko mooy suuf si fii la nekk ñi ko moom ku bëgg a béy tey suuf ngay ut mënuloo béy ci ndox mënuloo béy ci ngelaw kon ñi moom suuf si ñoom ñoo yore la valeur ou la ressource principale ku ko soxla nag ne béy nga bëgg a jëme war nga yéene ñooñu nga xamante ne bi suuf si nekkee àll kenn mënu fa béy seen maam yi ñoo jëloon semmeñ di gor garab par garab ba mu nekk àll bu mu nekk tey nit ñi mën faa dem gis ko mën faa béy tey ça il faut que mu am valeur boo xamante ne pouvoir public yi dañ ko reconnaître te bañ di continuer doore béykat yi seen ndóol c'est la seule solution qui vaille nañ delloo suuf si béykat yi te bañ di leen jaay doole di gas ay tranchées yoo xamante ne ay fosse commune la may nuróol ay charnier lay nuróol xiifal paysans yi joxuñu leen dërëm jël seen suuf si nga xamante ne moom rek lañ yaakaar. relever le niveau te nga bàyyi usurpation d'identité yow doo Ousmane Sonko du yow. Anta lenn rek ay problème ni mu duggee baaxul. moi je suis perdu. Bassirou Diomaye Faye critères yi moo tax ñu ne Diomaye mooy Sonko moo tax man la ndaw soosu mënul xam parce que ñoom culte du mois la ñu xam ñun nekkuñ ci culte du mois. dañ doon seet projet bi nu mu mën a jàllale Ousmane Sonko lu mu wax ci vidéo bi mu tànne Bassirou Diomaye Faye dani ab ëmb la boo xam ne damaa ñëw war koo jàllale ñu defal ma barrière ma jël ëmb bi jébbal ko Bassirou Diomaye Faye pour mu jàllale ëmb bi man ma des. ça veut dire quoi que du man maa am importance mais ëmb bi. ëmb bi mooy lan mooy li nu ëmbal Sénégal mooy projet bi ak li nu naal pour Sénégal li nu yéene Sénégal li nu bëgg a defaraate Sénégal nga xam ne Macky Sall yàq na ko moom ak ñu àndal. nga xam ne mi ngi commencé depuis 2000 ak léegi lan yàq réew mi mais loolu boo ko comprendre wul noonu kon da ngay juum parce que ñoom ñaar ñoo yem lañ bëgg a wax mooy c'est la même chose c'est-à-dire que Bassirou Diomaye Faye doxal projet bi ak Ousmane Sonko doxal projet bi c'est la même chose parce que dara du soppeeku. kon Bassirou mooy mooy Sonko. Sonko mooy Bassirou. parce que ñoom ñaar ak ku ci mënoon a doxal projet bi muy Ousmane Sonko muy Diomaye muy tey ji
El Malick Ndiaye wala muy un allié Dame Mbodj wala muy Moustapha Guirassy wala muy Habib Sy wala muy Cheikh Tidiane Dièye képp kuñ ci joxoon projet bi li Ousmane Sonko bëggoon a defal Sénégal te bu ngeen bëggee ñu dugg ci loolu moom ngay def soo ñëwee. kon nag gisuñ. comprendre ma tout on est perturbé xam ngeen yéen lu wóor ba wóor xam ngeen fii lu wóor ba wóor waaye Anta Babacar mooy Anta Babacar. Anta Babacar nga wax homme d'affaires bi c'est Babacar Ngom mais Anta doomu Babacar la. waaw mais noonu la tuddul Anta Babacar Ngom. déedéet Anta Ngom la tudd mais boo nee Anta Ngom la kenn du ko xam foog nga andi Babacar gi pour ñu xam ne papa ji moom moo tax ñu xam ko.